أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بوكي جوليدي في تيويا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موي كابي غات رك جيتال سي نيو كليفة ديني في فك ياب ndax jotaay bi gis nañ ni looro ko taral ay boromi xam xam ay kilifa diine ay a'imma ay asatida yo xamni tabarakallah ñoo fi dajé tay té ñom leen la jital la jital leen ci jakk yi jital leen ci waxtaan yi jital leen fu ne kon fuñu leen fekk rek bu ñu yëkëti kaddu nuyo dañ leen cey jital jël nuyo bi tek ci seen loxo ñu jàllaleen ñu ko mboolem mbokki julit fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw ak mboolem mbokki pas-pas yi jëre ngeen jëf. Ah, mu mel ni nag itam il faut que ñu nuyu ki nga xam ni moom la ñu parañe bés bi tey muy suñu wëllare di suñu xarit nekkoon suñu am di jàmm di Elhadji Salim Tall mii toog tey. Yalla def liggéeyam indi ko Kaolack te ku ni Kaolack ni keneen tabarakallahu moo liggéey fa lu rëy ci wàllu dimbale way néew ji doole yi nga xam ne ay taalibe leen dëkk ci àll bi te yaakaaruñ ko nun kaleen bu ñu agsee ak seen i feebar duñu xalaat kenn moom la ñuy xalaat. Mu yaatal leen jàppale leen moom ak ku wëllëre wii toog di docteur Gissé ba mu fa jógee moom la fa bàyyi lépp lu mu fa daan def ci lu baax docteur Gissé mii moo ko doon wuutal. Doo jógee këru diine mukk ba ñëw ran buntu hôpital wala ba nga taxaw ci bunta bu lay gis rek bu noppee ci li muy def tabarakallahu taxaw ci say biir ba lépp sotti. Kon ñu ngi leen di sant leen gëm di leen ñaanal yàlla retraite bu dal bu paisible retraite bu ànd ak barke bu ëpp wërsëg nag ca ba ñuy liggéey ndax yàlla yore wërsëg di ko joxe di ko jaarale woon ca liggéey ba rek waaye bu toujours ca liggéey la fay jaarale léeg-léeg mu bette mit xéewal boo xam ne maa la ndeytal. Kon tabarakallahu ñu ngi leen di sant leen gërëm. Ñu ñëw sànq bi ñuy dugg si fekk al imam al oustad kabir nekk ci bunt bu am solo ci matal kóllare maa ngi ko fekk mu nekk ci bunt inn alladina yubaayiunaka innama yubaayiuna allaha yadullahi fawqa aydihim ba àddu ca fa man nakaxa fa innama yankuxu ala nafsihi ndeysaan ba jeexale ko ba man aw fa bima ahada alayhi allahu fa sanu'tihi ajran adima. Ma nga ca buntu kóllare ak na nga ko war a matale waaye bi ma ak seen i jàkk seen saliwutaal mu toog ma seen docteur Gissé mu toog ma ni ñii ay exemple lañ ak Abdoulaye Diallo ci wàllu kóllare service leen boole woon service booba tey kenn ku ci nekk nekk toog ku ne jël nga sa wàll dellu ci sa kër waaye nag tey la ànd ba gën a rafet moo waral tey ci matal kóllare Abdoulaye jël bés bu toll nii pare na ko waaye ci matal kóllare itam moom itam la nangu bàyyi léppam Dakar topp yoon wi ànd ak njabootam ngir ñëw fekk si Abdoulaye Diallo ci kóllare googu itam ci la docteur Gissé mii moom itam bàyyi liggéeyam tabarakallahu ñëw ngir mottali si kóllare googu dama dama gis jamono bu yàlla di leen qualité nit ñu baax na di la cay boole wal muufuuna bi ahdihim ida aadaa ñooñu li nga xam ne nee na bu ñu matalee bu ñu fasantee kóllare dañ koy mottali tabarakallah. Mooy tu ndax bi Soufiane daan na wax ni kóllare bu sewoon ba mel ni xucc tugeen fas nee na ku mu dox sama digganteeg moom du dàgg ndax
bo téngalé man ma yolamal so yolamalé man ma téngal né né fi ak kolere ñing koy doxalé nonu né no musa dag mukk ta innal ahda kana mas'ul may non de mi ñu fi tuddu tay té wax ni señ babakar si de ko seddon kanen diko bisu noppu ba na nga wacc say bagage demal kanen fof moy sa gamo kay da fay woy señ ousmane kan di fent aw woy ba bëgg ko daanel xariha bi jeex mu taxaw fa alhaji ousmane kan jerejef kan na param way faté wo sey bi mbay si mila mam abdou kan de ko daanel tek mu tok ay fan mu jaxal lu mu koy motalé mu sé ci borom xam xam bu mat rahmatullah alayhi cheikh mohammed mustafa lu mom la fi sé won exécuter won lay faral di wax ni nit yi facet bi ñu xam ci mom moy facet politique alors que ku ko ëppon xam xam ci réew mi ci bobu jamono am mu ñaw mustafa lu diko waxal mu dib mu dal di tambali wat way ni yow ba famu yemon dal di tek mu yokol ke ci innal ahda كان مسؤولا فالعهد مسؤول لك فالعهد متى الكل مسؤول لله الجامع لولو وار الحاج عثمان كان جرجف كان فتيو سيدي بيسي ميل مام عبدو كان ديكون فالعهد مسؤول كل لن نكوي متلي كل لن نكوي لا جامع الحاج عثمان كان جرجف كان fatewo seydi mbaysi mimam abdou kan denkon fal ad masoulo tabarakallah lolu mustafa lo boko ci yok pour won la rek degre xam xam mustafa yalla tena diwanam ci samay loxolam mujj da ba muy dem suñu serigne oustad mohammed arfan fay lako baye tabarakallah delu ci wul bi yalla dogal ci mom li mu dogal ci mom dal ko yëkati jox ko waye kéro bu mako yëre ci la xamne alim pir way kat pir borom qariha bu yaatu pir go xamne bu taxawé di way dara ko ci xéñ borof lepp arab lay doon loolu yëpp pour bëgg wax la rek ko lalé ni mu amé solo ma fekk ci nak imam mu nekk ci buñ la joxé lu wërd ba jël sa loxo nak nga talal ko ñu tek ko ci nak yadullahi fawqa aydihim deg na al hadji cheikh kan muy wax ni yadullahi bu len fere loxo yalla ndax da ngeen koy jëmmal bu boba bu boba daf ñuy nuru day ami tank ami beut ami loxo te mom mo ñu sak kenn mu do leen dina mel mu ne way nak bo li ne yadu yadu tabarakallah yaaga ak delga dafa am lu mu lay jox da xamni kon li ci djublu moy loxo bëkki neegu suñu borom moy yëp ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam bo talale loxo ñu tek ci ñu lay may wërbu loxo bobu le ni ngi ci sa kaw kon bu boba yaangi jaayante ci lay may wërbu waye yaangi jaayante sayyidna cheikh waye yaangi jaayante yëp ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam door nak jaayante sa borom bi subhanahu wa ta'ala kon tabarakallah imam filipo mu neex ni lol ñu ñew yam ci lolu te dañuy forat ci limu wax rek ndax limu wax kat mom la wax mom la tabarakallah way kat ba waxon bañ ne ko da ngay bëgg ñu tagal nga tagal yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu ne dal di xol bay bu bëgg yëkëti tabarakallah gis ni way ko ci yaronte bi hasan jitt na ko ci tabarakallah mu taw ba yagi difa man day duma way yonent way damay wayant ndax damay foratu dogitu wurs yi hasan dan rotal muy war yonent bi ma foratu dogitu wurs yoy ngir teug ci malitam lima bëgg wax ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam kon tabarakallah lolu amna solo bu dewe nak kon suñu ñew fi bi ñew pour waxtan bi ñew pour conférence dañu ñëw pour walé ci ngir motali kolere ya xamni mom la imam doon waxtane sant ndax Diallo muy Abdoulaye Diallo yalla ko bolé won mu bokku ci daaira bi nga xam mom lañ dal tuddé daaira hôpital ñom mom Ali Diop yoré ko
mu yag lool Abdoulaye Diallo da nek ci pour ragniko ci keur yi lepp nga xamni hôpital dina ko dimbalé keuru diiné yi ci loxom lañ koy tek mu wër na bëpp fuy keuru diiné keuru tidiane ba xadri yu ba keuru mouride ba la ca yamal fu ci nek rek fa ko hôpital sante ni ko dugulal ko fa ci digëlal directeur muy saliw mi tok tay Abdoulaye Diallo mo lako dan dox tabarakallah ko leeri gogu nak mom la motali fi motaxe ñu nit dañuy ñew ngir kolale koku ben la ci tanki yif ki benen bi ci dess itam yeenatu be ko waxal bopam moni ida marartum bi rawdatin min riyad al janna farta su ngeen rombati ben deur ci deuru aljanna yi wacc leen ngeen forma doyo ñu ko ya rasulullah deuru aljanna nu ko nit di xamé ci bir aduna moni bu ngeen rombati deuru aljanna wacc leen ñu ko do koy xamé ci ben riwaya moni halaqatu dhikri bu fi riwaya oxra ci benen riwaya moni jalasatu al-ayn kon ñaar ñoy yeb detaay bi mo koy symbolise yeb bi neena detaay bu gis ñu wër ko di fa dox def ay dox di fa ñaan di zikar di jangi kamil neena der la ci deuru aljanna yi soko rombe so xamul seen borom ak ngay def waccal do wutte yiw bu yu bal ñu li ko ak ban mu ne halaqatul ilm wala jalasatul ilm mu ne fep fu jota yu borom xam xam bu mel ni al ustad kabir tok xelam ko lay ci téré bi nit ñepp di ko baye xel te li muy wax yépp nak gennul aya gennul hadith yaron bi sallallahu alayhi wasallam nit ñi di dolli ko ci xam xam ñi xamone li muy jangale sax dañu dolli ci xam xam ndax lolu seigne cheikh tam mo ngi dan wax dem ni fuñu la jété del xaw bu la waxale li mu la wax bu depp la nga xamone nga am ilmu tawkid ni la nga xamone am na ko lako fedale neena bu fekke ni lam la wax depp lu la nga jagon nga am lolen ci ay ci masala boba da mo ni kula la jé rek del xaw tabarakallah mo ni nak jotaay bu ni mel nañ ci wacc di for ci yew mi du yobale kon tabarakallah lolu amna solo forna ko ci li nga xamni mom la fi jangale tay wala ñu ni tam suñu ko déggé don té dañu nekk fu gëna sori kaw la té dégg ni détail xam xam la détail yu dikkel la li suñu waru ga moy bu ñu bëggé yew ñun ñepp ñu add ak ci fi ñew jëfum ko ci yew mo lolu moy li nga xamni mo fi suñu tan tay tabarakallah nak di leen ñaanal yalla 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 yagal taxaway bolé ñu ko ñun ñepp oustaz ak sina ci affaire julli ak sa dige sank tabarakallah nga xamni moy iman moy umur moy imanul ibada moy pomp anam jeun jeun li ko wolof di wax jeun def na ni moy jeun li moy bant bi gëna reuy pié mom moy poudre yi yi nga xamni ci bobu jamono da na ko wuti neeg ñax da moy nekk ci digg ba tabarakallah ba neeg ñax mu mëna reuss ma kenno barakallahu fik moy kenno diine kon julli bi oustad wax sax moy lolu moy li nga xamni mo ci gis nga fi may danele moy damay faral di wax toujours ni nañu koy baye xel ndax lu ne nit mën na la ko defal ba mu dess julli la nit mën na genné azakam à ta place yegal lako mën na nek nit mën na la demal makk genn nga aduna am na ko mën na ko magi adelis ko bay waye do ma sa deg mu ko ni man koy julli ñaru ñu julli bo tax ñu ni mënulo am possibilité ñak ko def am na am ben handicap physique bam téré la julli taxawal lañ la wax te bu wër so mënu taxaw te bu wër dogal te bu wër diko lim ba ci teddal diko lim ba ci di bo mu te tedd sax position bo mu nek rek nako sey beuti def suko beuti menul sax tax dafa aju nako xol bi di def kon xamul ko ko lu wacc kenn kon tabarakallah ñu japp ni kéro taxaway bis pench ci ki may lakando kenn ku nek da ngay xatte fay sa boss tabarakallah kenn du la ci yobale nak yafirul mar'u
min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Expression bi tuba bi wax nan li kulli bri'in minhum yawma wala tuba bi wax nan chacun pour soi djem pour tous koku expression alquran la tuba bi la ko sacc moy li kulli bri'in minhum yawma idhin sha'nu yawmihi kenn ku ci nek am na lu la doy ci ki ma la ka do kenn ku nek na xante fay sa lay lay sénégalais bëgg lu ko neex lool wala lu neex sëriñum ba mu taxaw ni duma julli duma wor te suma génné ak sëriñ bi ma yobal ci ba ma ni dama ni bu ma sa gis talib bi génné ak na wolu lu bopam mu ni sëriñ am day ma sey ñu ci sala lu ko tuddu ñaari wër wa damay laaj jëk ak suma démé fu ma lay xam so dégg talib bi ko war na ci mu so déggit sëriñ bu ni talib bi bis bo démé xaar ma bërepp sàngam wala bu sëriñ bi ni bu ma la jiitoo fekk ma bërepp sàngam. Lolu motax ñu ni wal dafa indi morom ci serigne bi ni ko jagalu ki moy sama serigne ki la yaakar ëlëk ki ëlëk mo yoré sama lepp néna xal li jéggalu fi ñuy and di ziar ci serigne néna jëmmi jamono xal bi gënal na mo leen ko tagi serigne bi ndax serigne war na ko yëm xamna ni jëmono yi ton ko lay di jëm ci dossier yëpp li ko la ci ko do ko ko tarxé jar ah ni ko tan bax na ni tok jëmi jamono mu dem séti sëriñ sa fonté ni ñu yonté mom ziar sëriñ ni ko waaw do nga lik fi ad do dem jëbul fi tay day andu len fu mu ne ko ni ba ah sëriñ dal defal waat ni ko sëriñ gën gën mu ni ko dama ni sa xarit bi ñu dal andal te indi ko mu jëbul ci man dama ko gisatu ni mu ne ko sëriñ ko ni ko mu yëgaloo bi dee na mu ne indi naa ni day wéy naa ni la jàpp mu ne ko kon delloo ma sama poos ndax yow foo war naa ni tabarakallahu yaa ngi liggéeyante ay dossier kon tabarakallahu su ko nit da ngay xam ni c' est une affaire individuelle affaire julli doo ko wér ci nit doo ko wér ci nit gis nga boo demee ci alquranul karim lii xew léegi grâce présidentielle amnesty générale yooyu yëpp dégg nga boo demee ci alquran da ko fay fekk suñu borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko jàngal boo bu attee jaam yi mu attee ba ku ne dugg fa nga war a dugg ndax kat maa ngi lay xamal toujours ni la ashabul yamin dafa am dégg naa oustaz wax ko sànq mooy ñiy dem directement ñooñu ils sont dañoo admissible directement dañuy dem directement dana leen doroom rek at mi d'office loolu la ñuy wax ashabul yamin ñooñu suñu borom mi ngi wax bu ñu at mais d'office ba bay fêté seen réussite bi koy nekk ci alquran wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin maqdudin wa talhin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wa la mamnu'atin wa furushin marfu'atin inna ansha'nahum bi insha'a baay de jeex loolu tey boo ko doon firi mooy ki am bak da koy arrosé suñ borom di nekk di boisson ya di nekk di gâteau ya di nekk di fauteuil yu neex yi gaa yi tëdd ak xawaare bi ak musique bu neex bi boo ko doon firi tey noonu nga koy firi ndax li ñuy wax ci bànneex yëpp wax na ko ci aaya boobu ñooñu wax ashabu yami dañoo ak mi d'office mu des nag ashabu chimal ñooñu la échec d'office nag tabarakallah ñooñu itam coo na ba ñuy nekkee suñ borom la koy wetti ndax léeg-léeg xale ñëw jógee résultat yi mu jëlee ca école ba bu ñëwee tàllal ko bàyyi bi wala mu tàllal ko ñoom tuddee di bulletin de note yi bu ko defee bu ko gisee rek ñu jàllu rek nekk ma daal. madame mu ne fii sa moom it oustaz ak wax na ko ñoom itam coono bi ñu nekk fii sa moom ashabu chimal ma ashabu chimal fii sa moom it wa xamimin wa xilin min yax moom laa baari bi wala kër inna hum kaanu xam na daal it mu dara fii la. ashabu yamin jàll ñu at mi d'office jàll ci yàlla boole ashabu chimal jàll na ñu échec d'office yàlla ñi yàlla lu ëpp ñun ñëpp waaye am na muy am borom ashabul araf la ah ashabul araf ñoom la suñu borom di teg ci diggante ba ci diggante ashabul yamin ak ashabu chimal ñuy xool bu ñu xoolee ashabul yamin mbétte nga kontaan nga kadoo yi nga xam ne moom leen deen di jox xel mi yëpp dem ci ñi ko léegi dama am oral suba yàlla naa ci jàllawal soo gis ashabu chimal
nga gis coono ba xuloo ba xeexoo ba ne ni yàlla na ma ci yàlla musal. Fi may daanee nag mooy foofu la suñu borom di repêché doomu aadama nag di seet nag nu mu mën a def ba yokkal la benn point rek nga daal di dugg fekk fekk asxaabu yëri suñ ca tolloo yàlla ñu ko yàlla defal bëgg loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Bu ko defee nag kon nit ki war nay bàyyi xelam ci loolu lu tuuti mën na la yàqal waaye lu tuuti mën na la defal loolu tax wolof lébb ko mais bul xeeb bul yéemu bul xeeb bul yéemu bul def ba bàkku ba damu ba ne li may def yàlla gis na déedéet bu mu tuuti itam ba nga ni xeeb naa ko li yàlla du ko nag yow defal li ngay def rek am na koo xam ni ni ñu ko collé parce que léeg-léeg ñu nga dem oral ñu kale la dafay daal di am suñ borom bi day def loolu nee nañu kii liñ ko kale mooy xaritam da koo invité xarit bi benn bakkan la da koo invité këram benn bu nekk defal na ko ba muy dem alal ku ne may na ko ko ubbi na ay valise yëre yu rafet yu nekk tànnal na ko di ko yóbbaale gunge na ko ba ci bunt kër ga waaje content lool dem bay jàdd nag ci kër gi nag ci sàkketu borom kër gi mu seet fa benn bant mu daal di koy dam di ko sekkat ni ko ñam mu neex ni mu ko doon terle si borom ni ko est ce que bant ba ba koy damm ndax tàggu woon nga borom wala tàggu woon ci loolu lañ la kale lu tuuti loolu ci la kale la ci kii li ñu ko jàllalee lu tuuti la romb na jàkka nawet génn ci baar bi di kayen kayen di kayen kayen yi ba romb jàkka ji seen xatu jàkka ja maanaam zeng ya ngelaw lu ci guddi gi laawi na ko sànni fële mag ñi julli si woon ñu ngi taxaw jaax leen naka la ñu war a mën a def ba seen lii ñu rek la waaye génn ci baar bi kayen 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 ba agsi ci buntu jàkka ji làmb pos bi bii gisul dara mu làmb ba ca des gisul dara mu daal di xool bàyyi ya li ma yore woon yëpp naa ne naa ko ne ba yoru ma wecc waaye mu ma wera woon saa di leen aslof ngeen am lu ngeen mën a jëndee seen yi continuer di kayen kayen yi oto ray ko ca yoon wa suñ borom bi subhanahu wa taala ni comme deeyaale na yéene boo xam ni defal jàkka sànni ci alala moo ko taxoon a jóg kon tabaraqallahu foofu lay jaar man jaarale ci alala xel ñu ko yàlla defal ñun ñëpp defal ko ci yëpp tabaraqallahu ay kàddu la rek yoo xam ni dama ko foraatu ci li nga xam ni moom la fi imam jàngale foraatu ko ci li nga xam ni moom la fi oustaz wax sànq di ñaan yàlla bés bi yàlla nañ koy teewee at yu bëree bëree bëri lépp luñ ci ñaan yàlla ko yàlla nangu nangul julit yàlla yëpp tabaraqallahu wassalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu lii rek lañ ci doon wax suñu paree sàkku ci yéen ñaan war a delluwaat ca dëkk ba jërë ngeen jëf barakallahu fiikum.